bi wax nañ leen ko yàgg nañ leen ko wax loo fi dëkk luñ fi def ci loo xam ne méngoowul ak wér-gu-yaram ak jàmm ci ñun lay dellu si wax nañ leen ba tey ni oto mbalit yaa ngi jàll ñun ñu ngi surveiller mais ñoom bu fekkee ni par exemple waxtu wu leen neexee ñu gas seen buntu kër wala indi ay problème bon te mënuloo teg un gardien devant chaque maison loolu amul benn réew bu mu am mais il faut que mu am civisme il faut que nit ñi comprendre ni d'abord depuis la loi 96/06 État dafa jël une part de ses responsabilités delloo ko population yi ba mu leen ko delloo nag loola ci seen mairie yi naam amuñu doole trop waaye ci seen mairie ak ñoom ci seen initiative war nañu mën di jël di defar. ñàkk set googu nag la ko gën a dooleel moo di marché Mbeubeuss boobu nga xamante ni ma nga fa nekkee te rek askan wi gis ne lu ëpp ci salte gu ñuy nemmeeku ci quartier ba fa lay tukkee. marché li fi nekk kenn ko wax désordre boo xam ne désordre total mu fa am désordre total mu fa am parce que bu njëkk ba ñun suñu yaay dañu fa nekkoon doon fa jaay ak suñu papa yi xëy na mais ñu ba léegi nekkatuñu fa léegi fi nekk mooy li sëpp mooy étranger ñoo fa ëpp waaw te étranger moom bu ñu organiser du sotti il faut ñu organiser marché yi daal waaw c'est ça mu gën a set gën a propre. le marché boo leen fa duggee aussi dortoir la insécurité bi li ñuy wax lu bëri ci marché bi la dortoir la y a des cantines inoccupées yoo xamante ne bii bon vraiment bëgguma dugg ci cadre boo xamante ne bii peut-être damay génn Gambie mais daf ci am ay cantines yoo xam ne kenn occupé wu ko léegi nit ñi dañu ñëw dëkk foofu te ñi fa dëkk ñun xamuñu leen xamuñu fu ñu jógee kooku aussi laaj na vraiment ñu taxaw ci ki nga xam ne moom mooy yor gox bi fii bon mu ñëw waxtaan ci ak délégué bi ñu xool nan la ñuy gérer ce marché là mooy marché Mbeubeuss bi mooy suñu marché Mbeubeuss dortoir la cité dortoir la ak lu ñu mën a wax cité dortoir la. ndax man fa lay jaay ma jëlee retraite fa laa jël cantine fa laa ne xam naa la fa ne xam naa salte ba fa ne xam naa lëndëm nga fa ne amul courant balaa ngay am courant balaa ngay demander pa da ngay demander ba sonn léeg-léeg sax du am man ba léegi aw ma compteur salte na salte boo xam ne jéggi na dayo lu dëggu la léegi la oto mbalit ñëw foofu ñëwul dem mais bu ngeen fa fekkoon la fa nekk tey ngeen xam ne marché boobu amul toppatoo nañ ko tabaxee woon bés ba léegi bu ngeen fa demee moom moo fa nekk ñuy ñaan waa mairie bi ak képp ku fi war a ñëw li lay war a suul li nga dimbali ñu ci marché bi ndax marché bi yàgg na de man fi laa ko fekk te am naa fi 40 ans waaw yàgg na fi marché bu baax la wax dëgg neex yàlla dafa nekk nag ci biir quartier bi boo amul loo xam ne set na wala amul hygiène wala amul mbedd mi ci boppam ñun ñoom ñoo koy yëg ndax dafa nekk ci biir quartier bi. dortoir la comme ni ko papa bi waxee sànq dortoir la guddi da nga fay dem biir cantine yi nga xamante ne kenn jëlu ko kenn jaayu fa da nga fay dem da ngay gis ñu fay tëdd da nga fay dem le matin pour dem ñawi wala pour dem duggi da ngay tase ak des personnes inconnues yi nga xamante ne daf lay war na ñuy dëkkuñu ci quartier bi wala bu ñu fi dëkkee tamit xamoo leen. alors marché bi yu indi nañ fa par le biais du préfet de Dakar la commission sécurité ba ñu xool li nga xam ni baaxu fa yëpp y compris affaire ñooñu nga xam ni dortoir yi bon préfet ak commission régionale de sécurité ñu wax promoteur bi la nga xam ni moom la war a defar yëpp am na lu mu ci def am na lu ci des ci loolu ci la ñu naroon jàppante ak moom fii ñu tollu tembe nag nga xam ni mairie bi day changer nature bu fekkee ni yàlla may nañu ñu dellu si yooyu yëpp dañ koy régler dañ koy dindi à 96 fin 96 vers les années 98 99 jëloon naa responsabilité
ñooñu nekk ci cantine yëpp te di ko squatter à des fins anormales ñooñu ñëpp dañ leen génne woon. mais yow la ko sax période bi nga toog temps boobu noonu yëpp œuvré woo gaaw pour loolu jóge comme que bëggoon nga ko am ñeneen ñu fi ñëw toog fànn loolu. waaw yow bi nga dellusiwaatee lan moo tax defaatoo ko. non ba toll ba expliqué. kii naa leen opération bi nga xam ne nag moom la ñu war a def mooy déguerpissement wu cantines yi nga xam ni dañ koy squatter à des fins anormales préfecture de Dakar ville de Dakar ak ñun ñoo ko war àndandoo defar mais ba ñu ko préparé bay après sommation yi booba ak léegi ville de Dakar ak préfecture rek yëpp ñu ngi ci acte 3 de la décentralisation et depuis que ñu voté acte 3 de la décentralisation c'est le stand-by du gouvernement. askanu quartier Potou nag la ñu gis moo di bu fekkoon ni dal dinañ leen pavel seeni koñ wàññi suuf si dina tax salte bi gën a wàññeeku. ñun ñu nekk ci diggante waagu ñaay ak Sicap xoolal suuf bi xam nga lii rek déjà wane na boppam chemin de terre yi waroon na fi jóge bu yàgg chemin de terre yi waroon na fi jóge source de maladie la. pavage bi tamit ñuy wax en même temps parce que tamit peut-être dañu junñu rek pavage bi bañ ko valider ba léegi parce que damay lancer appel ci maire bi bañ ko valider ba léegi ñun suñu wàll yegg seegul ci commune bi lu ko waral loolu tamit maire bi en personne war na mën a tontu ci loolu waaw ba assemblée watee ba léegi ñun gisuñu suñu wàll. xam nga pavage c'est un projet macro au niveau de la ville nous avons dès l'abord ci ñi jëkk déposé ñun ci lañ bokk mais programmation technicien wu ville ça ne nous a pas été favorable il a fallu d'ailleurs que avec les collègues ñu ruer dans les brancards pour que ñu mën a commencer defaral ñu la mosquée la grande mosquée de Niary Tally préparé wu pour defar l'esplanade de Waagu Ñaay 1 ensuite jël les 2 rues qui jouxtent le Maxime Abass wàcc ba ci Waagu Ñaay loolu même ci période bii ñu toll ñu ngi koy topp ak ñoom it monsieur Dieye pour que ñu indil ñu matériel bi ñun ñu jël suñuy nit ñoo xam ne ñoo leen recruter pour liggéeyal ko suñu bopp parce que jumaa ji ñoo ko liggéeyal suñu bopp c'est nos agents que nous avons payés qui ont fait cela ñoo ko liggéey. ci bile quartier espace de jeu amu fi waral képp ku bëgg a tàggat yaram wala nga bëgg a foo sax ca terrain wu école ba ngay dem bu ko defee élèves ya fa ne di jàng dootuñu mën a rek suivre seeni cours ca na mu waree. suñu doom yi amuñu fu ñu foyee pour mun la wax encore une fois parce que ci tali bi la ñuy fo te benn tali moo fi nekk oto yi dañoo daw un peu partout. tey jii balaa nga doon jaaxle sax nga génn tuuti taxaw ci tali bi fii wala nga taxaw ci tali bi fii ay xale rek ngay gis parce que les maisons sont exiguës maanaam kër yi xat na te amuñu espace boo xam ne fa la xale yi di foye amuñu ko parce que xat na bon bi ko nit ñi di def benn place lañ fi amoon amatul place yëpp jaay nañ ko nit ñi ñëw nañ ko dëkk ñii ñëw nañu squatter yenn place yi dëkk ci ba tax na amatuñu sax fu suñu doom yi nekk sinon école bi rek moo fi nekk. waaw xale yi amuñu fu ñu foyee wax dëgg si mbedd mi la ñuy foyee il faut ñu fi taxaw si fexe am xale yi fa ñuy foyee yenn saa yi fu ñu foyee. bu ñu sañoon ñooñu ngeen gis ñuy dajaloo noonu duñ fi nekk bañ leen di wax seen yaay kaay leen jël ñi ndax doom boo ko juree da nga ko war toppatoo yore ko ni nga ko war a yore boo amee 5 minutes gisuloo ko nga nemmeeku ne sa doom nekkul sa wet nga génn nga seet ko mais xataay bi aussi yokk na lu bari ndax da ngay nekk ci kër goo xam ne lu yaas rek ñoo fa dëkk ku nekk day bàyyi sa doom bu dee jigéen joo xam ne xëy na peut-être xelam du koy utiliser wu boo ko nee nangam mu ne locataire nga may locataire yooyu yàq na lu bari ci suñu gox yi rax ci dolli xale yi dañoo amul fu ñuy fowe ndax bu fekkoon am na fu ñuy footballé ku wàcce école nga dem fa ba heure yi jàng leçon jot nga ñëw xëy na du mel noonu mais ñun amuñu ko mbedd mi rek la ñu am donc xale mënuloo ko tëj tout le temps il faut mu génn. école bi soo fa duggee da ngay gis ni
au moment où les élèves travaillent ñi ngi jàng ñi ngi def seen cours yi da ngay gis ci terrain bi ñu def ci ginnaaw da nga fay dégg ay football ñun ñii fa lañ doon réviser temps yi ñu doon def bac mais buñ fa toogee pour réviser c'était impossible da ngay toog doo mën jàng su fekkee amul ay mbër am na ay joueurs yu football ci ginnaaw dëgg la sport étude mais ban heure la ñu war a def sport ak ban heure la ñu war a jàng ci biir école bi da ngay gis des jeunes du ma ne ci commune bi la ci quartier bi lañ dëkk du ma ne dëkk ñu fi mais da nga fay dem ngoon des jeunes ñu yor seen ay du n'importe quoi ay yamba toog fa di ko tox parfois da ngay ñëw sax pour jàng yow dootoo am fitu toog fa jàng te suñuy ay jeunes frères et sœurs ñoo fa nekk loolu yëpp daf ñuy metti parce que boo xoolee fii terrain de football sax amuñu ko pour dire école bi mooy terrain de football bi as sànq mi ngi koy wax naan non mi ngi kaas parce que ñun sax bu ñuy football de sport dañuy rang kii bu paree jox kii bu paree jox bi parce que école bi lañ mujj jël beneen partie bi ñu def ko terrain de football amuñu hôpital district sanitaire amu fi da ngay génn dem HLM wala nga dem Jëppal wala nga dem Grand Dakar Gaspard pour mën a faju am ñu loolu te population bi moo ëpp bu HLM moo ëpp bu Jëppal moo ëpp bu Grand Dakar population bi fi nekk. nous avons une commune boo xam ni suñu cat mooy amuñu espace bu ñu mën a defee suñuy réalisation parce que ñun suñu première préoccupation mooy le centre de santé amuñu fu ñu ko def déjà bi may dem en 2001 j'avais laissé 150 millions de crédit au niveau de l'ADM pour que ñu mën a defar un centre de santé bi ma dellusee si la ko Lamine Dia jëlee pour defar la rue qui jouxte le marché Mbabas ba noppi àggali tali bi pour mu àggali alors que c'était pas sa destination première c'était pouvoir et régler le problème de la santé des populations. ci gox bi nag nemmeeku nañu ne ay autorités yu bëri dëkk nañ fa askan wi di xamle ni daanaka amaluñ leen njëriñ waaye nag di sante yàlla seen chef de quartier boo xamante ni jaglal na leen ko muy chef de quartier boo xamante ni subaak ngoon guddeeg bëccëg nee ñu ci seeni soxla lay dox. kilifa yu bëri ñu ngi ci commune bi di ay notable di ay nekk ci ministère yi ñoom lu tax duñu nawoo commune bi ba tax commune bi ñu koy xas fu ñu toog ñoom ñuy xas commune bi seen kanam parce que bu ñu xoolee ne. fii ancien président son excellence maître Abdoulaye Wade fii la sosoo ay waa këram ñi ngi fi Djibril War mi ngi fi ak ñeneen ak ñeneen ay kilifa yu baax ñi ngi fi di nekk ci gouvernement bi te bu ñuy xas benn tali ñoom duñu wax lu tax loolu moo ko war kon ñun ñu tey bu ñu toogee di sonn ci benn tali yaa ngi dégg te amuñ ñu ñu jàppale ñooñu la ñu war a gën a mën a indexé mais bu ñu wax ji rek di ko tourner comme ni ko ñenn ñi di waxee. waaye ñu ciy sant yàlla bi ñu amee délégué boo xam ne bi mu ñëwee moom am na vision bu mel noonu. parce qu'il a eu à créer quand même mouvement boo xamante ne maanaam jël ay personnes ressources yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci koñ bi di taxawu koñ bi. li mu ciy gën a dolli moo di wax dëgg yàlla il faut itam ñu wax notable bi biñ ko falee ba léegi taxaw notable kii chef de quartier bi Ndiame Sène fu mu amee réunion itam notable dina ñëw conseil yi dina ñëw kenn taxawul ñëpp a ngi dox seen liggéey. xale yi nga xam ne ñoo nekk jeune kon bi itam néew la wuñu guddi na wuñu bëccëg bu jàkkee seete ñoom la conférence la ñuy def fii tangu koor lépp ñoo koy def te lii jafe na ci quartier li ma ciy dolli moo di quartier yu bëree ngi nii quartier bii ñu nekk bentel li nii li fi am amul fen ndax bi ñu falee na kii délégué de quartier bi ba léegi dafa jël ay notable am benn fol ay conseil am comme ni mu ko waxee sànq mbedd moo dem am na koo xam ne mu ngi fa taxaw. parce que délégué de quartier modèle la moi je dis que ne depuis que mu yor quartier bi ñu ngi sentir ay changements. te vraiment associé na ñëpp ci gestion quartier bi aussi. boo gisee benn tali suñu autorités yi fi am nañ fi ay député am nañ fi ay ministre am nañ fi ay lépp mais benn tali boo gisee gars yi dañoo fàtte benn tali kenn jàppale wu ko mais benn tali dama leen a xamal ni am na ay jeunes yoo xamante ni ay jeunes yu dynamique lañ ay jeunes yu bëgg seen bopp lañ fi gars yi nekk tey ñun foofu la ñuy yóotu yi. dañuy féliciter d'ailleurs le délégué de quartier qui prend beaucoup d'initiatives mu ngi jël initiative yu bari pour jéem a aar jàppale feggu waa koñ ba.
yile jafe-jafe yëpp nag ñenn ca askan wala ñu gis moo di ne buñ ci bëggee jénn faaw ku ne def jàppal ma jàpp defal ma def bu ko defee bile gox mën a jëm ca kanam. jafe-jafe yi principal bi du autorité yi du école bi du marché yi du dara mais ñun la suñu bopp ñunum neen la ndax tey buñ nee ay jafe-jafe am na ak ay tolof-tolof am na ñun ñoo war a jël suñu responsabilité ne dañuy dindi loolu comme d'ailleurs nu ko délégué bi defee ak association yi mais d'après jéego yu ñuy def ak manifestation yu ñuy def yëpp ak ñun association yi lu ñuy teg yëpp ñun dañ ciy wéet duñ ci sentir quartier bi te quartier bi ci la ñu bokk. kon avant ñu naan marché yi ak école yi na waa quartier bi jël suñu responsabilité jël seen responsabilité taxaw ba pare ne dañ fi bëgg a jëlee lii ba pare ñu door a wax autorité kii war nañu dimbali kii war nañ jàppale ndax am na loo xam ne tey dañ ko war a dépasser quoi ñun ñëpp chaque jour ñoo war a jël suñuy matukaay ndax jafe-jafe yu nekk Bentali moom la yeneen quartier yi di subir mais yeneen quartier yi ñooy fayet ba ñu fekk leen ci ndax chaque jour Olof Ndiaye mooy faral di wax ndimbal da ciy fekk loxol borom. mbokki xarit yi ñu seetaan mu doonoon kon seen émission sama gox